Salut à toutes et à tous et merci de nous accueillir chez vous. Ñu am mbégte àndaat ak yéen ci beneen jotaay seen émission des mots et des mots avec DJ Mo comme ni ñu koy defee rek saa su nekk tous les mardis ak jeudi ñu jël rek benn thème bu nga xamante ni dafay nekk actualité ci diwaanu Mbour waaye itam ci diwaanu Sénégal pour daal koy jéem a waxtaane tey jii nag thème bi ñu jël tey jii moom mooy l'insécurité qui commence à gagner du terrain au Sénégal et quelle solution ñu am mbégte ànd ci plateau bi comme ni ñu koy defee rek saa su nekk monsieur Abdou Aziz Diallo ci biir waxtaan bi Abdou Aziz maa ngi lay nuyu. maa leen nuyu moom di nuyu waa plateau bi yëpp ak ñëpp ñu bàyyi seen nit jamono ji toog di ñu seetaan. De l'autre côté ñi ngi am notre ami et frère Moses mon frère comment va. sant yàlla bu baax a baax. moom maa ngi lay nuyu di nuyu sunu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ak sunu mbokk internautes yi à travers sunu plateforme yi di nuyu aussi waa Mbour di ñaan yàlla defal ñu tawféex ak taysiir ci émission bi ba liñ ci bëgg ñu waxtaanee ko ci jàmm ba trouver une solution wala sax bu ñu trouver une solution ñu trouver une petite partie d'une solution. Inch'Allah une petite partie de solution je crois que c'est très important de l'autre côté aussi ñi ngi am mon ami et frère. L'homme au éternel monogame par essence. bàyyil tey Serigne Modou noo def. waaw frère nuyu naa la. ñu ngi ziare di nuyu ñëpp ñuy seetaan suñu internautes yi ak téléspectateurs yi di nuyu ñu ma bokkal plateau bi di ñaan yàlla suñu émission bi ñu waxtaan fi loo xamante ni dinañu jëriñ pour ñu mën a saafara li nga xam ne moom mooy problème insécurité bu Mbour. thème bi comme ni ñu ko déggee l'insécurité gagne du terrain au Sénégal et quelle solution te bu nee Sénégal nag ñi ngi ci Mbour te kuy wàlliyaan ku nekk sa dëkk dafa tëggul te nemmeeku nañ ni que yàggul dara rek ñi ngi gis ay cas yu bare ay meurtres yu nga xamante ni mi ngi fi am ay agression yu doy waar ci fànn yu bare bari léegi nag nañu jéem a fexe pour waxtaan ana lan moo ko sooke comme ça ñu doog a mën a pare pour dem ci li nga xamante ni moom mooy solution yi di fàttali ni que aussi notre ami et frère Peul Wade le Mbourois incha allah dina ñëw léegi rek ci biir émission bi daal ñuy dab mais bala muy ñëw rek Moses comme ni ñu ko waxee thème bi mën nañoo wax ni que sax sa baguette magique keroog loolu la nekkoon mooy insécurité bi nga xamante ni moom moo am ci dëkk bi yow à ton avis lan moo sooke lu ni mel. waaw insécurité dinaa ci sawar a tontu parce que tey dañu aborder benn thème bu am solo am thème boo xamante ne thème d'actualité la te yaakaar naa ne xel yi ak xalaat yi ñëpp war nañ ci dem parce que tey jamono bi à l'heure actuelle que nous parlons personne n'est en sécurité parce que Mbour l'insécurité gagne le terrain bëri na nag non parce que luñ daawul dégg ñu ngi koy dégg rey yi bëri na agression yi bëri na te Mbour xamewuñ koon loolu Mbour benn bopp la woon Mbour dëkku jàmm la Sénégal sax laay wax noonu dëkku jàmm la particulièrement à Mbour donc je me dis que bu insécurité ñëwee bu ganesee am na lu ko waral xëy na peut-être am na lu bëri loo xamante ne impacté na ci biir insécurité boobu maanaam su population du yokku loolu mën nañ ci def jàngat su infrastructure yi di gën a yokku administrative que soit lu ci demee ni aéroport wala dara loolu dina gën a mën a andi loolu parce que nit ñi dañuy yaakaar ne foofu tamit comme mën na fa génn donc zone boo xamante ni tamit am na yu demee noonu donc dañu war a gën a yokk kaaraange gi c'est important. waaw sañu gën a yokk kaaraange kon su ma la déggee dafa mel ni que en grande partie yow côté responsabilité wu état ci wàllu kaaraange gi la Serigne Modou comme ni ko Moses waxee léegi rek ñi nga xamante ni ñooy def agression bi ak ñi ñuy agressé ñooñu ñëpp ci biir kër yi la ñu jógee te ci même réew mi la ñu dëkk est-ce que comme li ñuy wax ni que la famille moom moo nekk cellule de base société est-ce que wañ nga bañewul ca mbajaxaan nga ci yar gi ci kër gi. waaw loolu kay dëgg la parce que am na sax lu ñuy wax ni famille yi ñoom ñooy complice bi gën a mag ci insécurité déjà parce que ci éducation de base bi nga xam ne moom la ñu war a inculquer xale yi nga xam ne ñoom ñooy génnaat dem ci insécurité bi parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy def agression yooyu malfrats yooyu noonu ci ñun la ñu bokk. jugewuñ ci ciel bi nii rek donc ñun ñoo leen yar ba pare. ñu génnaat encore ci kër yi dem di def ay malfaiteurs yooyu. mais aussi ñu leen di protéger parce que aussi duñu tàmmuñu aussi di dénoncer suñu ay mbokk kon ñëpp képp koo xam ne génn nga sa kër. dem di def li nga xam ne moom mooy ñaawteef ci mbedd mi ci kër nga jógee ak ay nit nga bàyyi ñooñu am nañ ci responsabilité bu mag balaa ñuy wax ci responsabilité état moom mooy éducation yar parce que dañu bàyyi suñu xale yi ba ñu dem ba am yeneen jikko yoo xamante ni
tey jii amatul leneen lu ñu def bu gannaaw bu weesoo ñàkk liggéey bi mais aussi amuñ dara loo xam ne tàggat nañ leen ci formé nañ leen ci ak ci yar jom ak kersa ba tax nga xam ne ñoom tey mën nañ dugg ci lu ne tey jii bu ñu ñëwaatee nga ne da ngay sàmm sa doom da nga koy toppatoo parce que moom nga am. ba nga xamante ni tey da nga koy bàyyi ci loolu. ok macha allah déjà yow ñëw nga ci li nga xamante ni moo nekk responsabilité wu kër gi. yar bi aussi ak occupation ndax dañoo wax ni que ndaw bu ko talul rek du ko def. bu fekkee ni que amul lu mu def donc oisiveté bi comme ni ñu koy waxee donc ak ñàkk activité bi dina leen pousser pour que ñuy am yeneen yu nga xamante ni koy def te nekkul lu rafet Abdou Aziz en tant que ndaw bu fekkee ni que dem nga ba nekk ci dëkk bu nga xamante ne nii say moromu ndaw. ñoom ñoo war a mën a pare pour gis ku nekk seen moromu yaay wala ku doon seen moromu papa ñu mën a pare pour def violence ci moom pour jël ci moom loo xamante ne nii amaana sax day nekk lu anodin loolu en tant que jeune noo koy jàngate waaw loolu xanaa ñaawlu ko rek. parce que insécurité bi moom boo xoolee si commence si mbanjaxaan ba foofu noonu la démarré parce que insécurité bi lu si bëri si yarin bi la xëy na tey jii nii am na yar boo xamante ne ñiy def naka sudul noonu suñ ko amoon. peut-être buñ génnee war nañoo wane beneen habitude boo xamante ni du doon loo xam ne di nga si lor kenn wala aussi loo xamante ni day lor bien public bi tey jii nii kon mën nañ ne insécurité bi moom foofu la commencé si yarin bi mais avant loolu aussi dafa am loo xamante ne ni part de responsabilité la si ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy aar suñu kaaraange ñi nga xamante ne nii aussi ñoom ñooy mën a wattu ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi ba si mag ñi sax ñooñu aussi dañ si am part de responsabilité part boobu noonu nag xëy na buñ ko joxul ñi nga xamante ne nii ñoom lañ ko war a jox peut-être da ngay jàpp ne rek yow boo génnee lu la neex ngay def alors que nekkul noonu lu si bëri nag nit ñi dañoo jàpp ne ñoom moom boo génnee rek si mbedd mi lu la neex ngay def lu la neex aussi moom ngay wax mel na mbedd mi daal dañoo jàpp ne amul borom mais taxul lu neex waaye def kon tey war nañoo am comportement boo xamante ni nii soo génnee comme na ngay comporté wee sa kër te mu nekk lu rafet soo génnee nga wone lool noonu ba tax na kenn du la xoole bët boo xamante ni nii dañ naan kii daal reewande la wala leneen ak leneen. macha allah Moses bu ñu gisee nii que am na benn pourcentage bu xaw a am solo boo xamante ni nii bu ñuy subir lu ci mel ni que agression dañ doon dox loo xamante ni lu ñu mënoon a dox bëccëg la wala ñu dox bu amul njariñ. est-ce que jotul tam aussi pour que nit ñi war a mën a tàggat seen bopp yar seen bopp ba nga xamante ni saa bu ñuy jóg farata moo leen di yëkkati. dinaa ci sawar a tontu trop parce que mooy li ngeen wax rek sànq Abdou Aziz wax na ko wax nga ko ak sunu naataango bi xam nga moo dafa am ñetti façon yar y a 3 sortes d'éducation éducation de base bi ngay am ci kër gi bi ñu lay yare ci kër gi. éducation bi ngay am à l'école soo génnee maanaam jàng alxuraan wala nga dem ci école française ñu jàngal la ak yar bi ngay am ci mbedd mi parce que aussi nit ki tant que mënuñu diversifier ñett yi yar bi ngay am ci kër gi yar bi ngay am ci école bi ak yar bi ngay am ci mbedd mi parce que tey say waajur dinañ la jël ci kër gi tàggat la yar boo xamante ne foo génnee ñu ne kii de doomu diw la loolu la olof naan ku tekki bëri ndey parce que tey jii am na yar booy wane ci biti foo jaar ñu ne ay sama doom ji ñëw na parce que loolu comportement moo koy waral valeur moo koy waral ak fañ ko yare mais tey boo xoolee Sénégal particulièrement lu yàqu lu bëri ci mbedd mi fan la génne ci biir kër yi la génne donc nañu xoolaat kër yi ban yar moo amoon à l'époque ak instant bi ñuy dund nii jamono bii ban yar moo am jam nit xoolal ña ko yar wala nga xool ña muy àndal wala nga xool fa muy fréquenter c'est important parce que tey gis nga nee naa du ma ne ñëpp ñoo mel noonu mais diine day tàggat nit ci lu bari parce que soo amee diine dëgg da ngay ragal def yenn yi parce que diine boo ko amee dëgg da ngay ragal def yenn yi moo tax ñu ne koo dégg ñu ne jam nañu ko paaka wala agressé nañ ko wala nangu nañ saagam wala këf nañu saagam xoolal ña muy àndal d'abord wala buñ ko entendre à la police nañ xool ñan ñooy entourage am après ñu xool def benn diagnostic ñan ñoo ko yar ñan ñooy ay waajuram
bu ñu xoolee comportement boobu virtuellement dañ xam peut-être kii am na comportement bu tax mel nii parce que tey jii je me dis que nit du jékki-jékki rek bon soit ñàkk déggal say kilifa dina ci jouer soit ñi ngay àndal dinañ ci impacté wala nga am sa yaru bopp yar sa bopp ni ko nit ñi waxee. ok ndax déjà loolu donc bu la kër gi yarul rek boo génnee si mbedd mi mbedd mi daf lay yar ndax li nga wax noonu c'est très important ndax dañuy wax ni que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko jàngalee ba waaj a ñëwee ni ko dama bëgg nga yaral ma sama doom fekk mu am fukki at ak ñeent mu ni ko wees na mu dem ba amaat beneen njaboot mu am juróom-ñaari at mu ñëw mu ni ko wees na mu demaat ba am ñetti at mu ñëw mu ni ko wees na mu judd rek mu indi ko mu ni ko wees na mu ni ko kon sang bi nu may def mu ni ko doom da nga koy yar avant muy judd ci naka nga koy tànnale ay waajur comme li nga wax léegi nii dañ lay expliquer ni que xale bi buy doogaa juddu environnement bi muy màggee dafay am jeexital bu muy am ci boppam ñu wax la ñi la doom bi nga xamante ni nii je crois que je parle sous le contrôle de Serigne Modou mi nga xamante ni jàng na li nga xamante ni mooy la psychologie de l'enfant am na benn image bu tegu ci bëtu xale bi comme par exemple ñi nga xamante ni nii yor nañ seen soxna te amaana amuñu espace bu yaatu ci seen biir kër ñu dem ba seen doom di commencer di dëgër ñuy fanaanoo ak seen waajur mën naa tiit ci ay nelaw yow am lu tegu ci bëtam loo xamante ni mën na heurter conscience am mu doon lu nga xamante ni mën na am jeexital ci moom nga gis ñi nga xamante ni nii seen i waajur dañoo divorce boobu noonu nga xamante ni nii moom xale la papa ak yaay ñi ngi nekkoon toog ba caagi kii nekk fii loolu moom mënul am explication buñ ko wax bu ko xam moom la ko mën a comprendre loolu mën na am jeexital ci bu demee ba nekk ku màgg mën na nekk ci aussi environnement boo xamante ni papaam ak yaayam fu ñu toll ñu ngi xeex wala ñu ngi xuloo wala à chaque fois mu gis ni que papaam mi ngi dóor yaayam yooyu noonu boo pour ma rejoindre la li nga wax ku dem ba war a mën a jël paak di jam nit wala ku mën a dem ba jël jaasi di ko teg ci kaw nit soo ko toppee ba topp ko dëgg li ñuy wax naa ni yedd yërëm a ko gën kooku noonu dafa am feebar te feebar bi yooyu mën a wax noonu ci environnement bi ci ni ñu ko yaree la ci ni mu juddoo la ci ni mu màggee la te loolu nekk loolu am solo Serigne Modou fi may dugg tey jii rek mooy li ñu gis ci ñi ñu jiite nga xool koo xamante ni añul reerul te yaakaarul la ndekki suba mu taxaw ci télé bi gis ku nekk grand théâtre di battre wala ñu toog ba càgg ñu gis koo xamante ni mi ngi nekk grand théâtre takk ay or est-ce que loolu du xaw a indi benn frustration ba tax nit ñi yenn saa yi dañuy xaw a réagir neneen ci ñi nga xamante ni sont pas conscients. waaw bëggoon naa tam nga may ba rebondir ci li nga wax ci xale yi ci yar bi parce que dafa nekk lu am solo am na benn borom xam-xam tubaab bu tudd Jean-Jacques Rousseau doon wax naan l'homme est naturellement bon c'est la société qui le rend mauvais parce que xale bu juddoo rek mën nañ jàpp ni indi na ay jikko yu baax waaye nag ñam fekk ji ñoom ñoo koy transformer tey li nga wax sànq ci xale bi am na lu ñuy wooyee ci psychologie de l'enfant le complexe d'Oedipe mooy xale bi bu juddoo jël papaam def ko wujju di mel ni loo xam ne ñu baal ma ci kàddu gi mu mel ni ku nopp yaayam loolu parents yi dañ ko war a liquider ci xale bi bi muy toll ci âge boobu comment waaw parce que maam tey dañ naan en général xale bu góor bi yaayam mooy xaritam ku jigéen ki papaam mooy xaritam ni ñu ko expliquer dañu ne dafay nopp bu jigéen day nopp yaay papaam da koy fan alors kon yaayam day nekk wujjam loolu am na nooy traité xale yi loolu du dañ si moom dina am lu mu def si moom mu màggaale ko loolu lañ dañ koy teel a rey avant xale bi màgg tey xale bi su ko màggaalee mën na am yeneen jikko yoo xam ne dina ko def si moom jikko yoo xam ne ay jikko yu bon lay doon yoo xam ne su ko màggaalee tey dina ko pousser mu defi leneen tey parce que jege gi mu waroon jege papaam peut-être amu ko naan kii de papaam yaayam mooy xaritam yaayam lañ koy bàyyi tout le temps alors que am na loo xam ne papaam moo ko ci war a entraîner pour mu nekk par exemple dëggi góor wala mu nekk jigéen pour mun a topp yaayam loolu tamit am na ñu bëri xamuñu ko tey jii boo demee ci école yi sax dañu naan la xale bi bu dee góor la dañu naan madame yi la ñuy ñooy gën a nekk seen xarit su dee jigéen dañu naan jàngalekat yi góor yi ñooy gën a nekk seen xarit loolu enseignants yi xam nañ ko moo tax ñoom dañ koy teel a rey duñu bàyyi xale bu màggaale ak loolu leneen li may bëgg a ajouter ci wàllum xale yi waaw ba tey maa ngi ci xale yi rek parce que tey xale bi environnement bi muy yaroo dafa am solo dafa soxla am amour paternel amour maternel tey xale buy màggaale ak frustration maam tey bandi bu mag boo jël boo toppee ba ci yaram
am na problème ci diggante ma waajuram bu góor wala waajuram bu jigéen sama benn collègue moo doon expliqué na ma xale yi ñu gën a jafe gérer ci école yi mooy bu xale yi nga xamante ni seen parents dañu divorcé wala xale yi seen parents yi comme ni nga ko wax sànq dañuy dóor seen yaay tey saa yu ñu leen convoqué rek dangay gis ñaari parents yi suñu ñëwee rek problème day am ci école bi xuloo lañu fay nekkee parce que am nañ xamuñu kan moo war a téye xale bi kii moo ko wala kii buñ convoqué parents yi rek da ngay gis ni kon xale bi li muy dund nii lii mooy problème bi parce que sama collègue dana woon xale bi saa yu ko tuddee classe xale bi elle était très bien sax xale bu baax la woon mais yenn saa yi day absenté mu ne kon kii xaaram il faut ma convoqué ay parents bi mu convoqué yaayam moo ñëw yaayam bi mu ñëwee mu jox ko bulletin bi ne ko sa xale bi moom vraiment xale bu mun jàngale mais suñ am na noo xam ne buñ ko dimbaliwul rek dina wàcc léegi jox ko bulletin bi ci instant boobu papaam ci la ñëwee papaam ne moom mooy jël bulletin bi yaayam warul jël bulletin bi ñu nekk ci xëccoo jël bulletin bi en face de l'enfant kon tey ñun waajur yi am na problème yoo xam waruñu ci dugal suñu ay doom ba yenn âge yi ñu am parce que amaguñu âge adulte ba ñu am 18 ans am na suñu problème yoo xam ñoo ko war régler entre nous bu dee ay parents la wala ñoo xam te daal ñu ngi ci kër gi ay mag lañ kon exemple bi nga joxe sànq xale bi nga xam ne mën na tëdd guddi yeewu am lu mu gis loolu yëpp ci traitement bi la léegi nag ci question bi nga ma laaj. question bi mooy comme par exemple est-ce que mënut a nekk ñiy gis lu ñu bëgg te mënuñu koo am. waaw te maanaam comme li ñuy wax classe sociale yi. ñi nekk ci le bas ñi nekk ci bas. peuple bi waaw ñi nekk ci diggante bi. ak ñi nekk ci kaw. bu fekkee ni que dafa am benn fossé bu ci nekk ba ñu nekk ci suuf di gis. lu ñu bënta am ci ñu nga xamante ne nii ëpp ñu leen jom ci dara. te ëpp ñu leen mérite ci dara. est-ce que loolu du xaw a créer benn frustration donte kenn légitimé wul le fait que nit ki def agression jëmale ko ci loolu. waaw yow histoire wan nañu ne dëkk yi ëpp insécurité mooy dëkk yi nga xamante ni boo xoolee poids pauvreté bi fa la ëppee. tey jii bu ñu demee dëkku mel ni Dakar dans la banlieue mun nañ ne peut-être ñi nga xam ne ñooy def agression yu bëri ñooñu foofu lañ soxi ko. boo demee ci zone yi nga xam ne ñoom ñooy zone yi ñoo xam ne peut-être fa la richesse bi gën a kii yu mel ne Almadies wala Point E yooyu peut-être duñ ko fa gis lu bari tey jii bu ñëwee ci diwaanu Mbour am na jamono yoo xamante ni tey Mbour amutoon yenn insécurité bi nii mais boom démographique bi mu amee dëkk bi màgg am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw rax si dëkk bi comme ni ñu waxee ne Mbour dëkk touristique la dëkk tourisme la tey am na yeneen ñoom dañuy ñëw profité woo ci tourisme bi mais ay sénégalais lañ tey boo demee Saly diggante boobu ba Saly ñax-ñaxal am na ñu fa dëkk ñu bari ñoo xamante ni seen origine du Mbour mais dañ am frustration amuñu liggéey amuñu traitement yu ñu war a traité seen kër yi pression sociale bi bu ñu amul liggéey ñu leen utal liggéey da nga war a am liggéey da nga war a yor baay da nga war a yor yaay mais dañuy préférer voilà naa dem dëkk mel ni Mbour waajur yi sax ñoo leen di pousser pour ñu dem def ci leneen. bien sûr parce que xas bi ñu leen xas ci kër gi. voilà instant bi dem ba toll ni sa baay te mënu jeex amul benn njariñ. jeex na xas bi ñu leen di xas ci góor ak ci jigéen ci góor ak ci jigéen léegi nag dëkk bu mel ni Mbour nga xam day accueillir ñu bari ci ay sénégalais peut-être buñ mën nañ jàpp ne bu ñu ñëwee fii mën nañ def seen ay ñaawteef te seen ay mbokk duñ ci jot tey ñooñu dañuy retourner waat seen dëkk yi nekk ay citoyens yoo xam ne dañ leen di jàpp foofu parce que daal sama doom bi de vraiment léegi moom mu ngi def lii mu ngi def mais waaw mais parce que xamul lan lay def fii moo tax dëkk Mbour dëkk bu spécialisé ci côté boobu parce que tourisme bi ni mu fi doxee la loolu nag responsabilité bi yëpp responsabilité état la parce que état tamit moom moo war a jël suñu ay doom jox leen ay liggéey yu nga xamante ni comme ni nga ko waxee du ñu am jot boo xamante ni dinañ mën di def yenn yi donte mënul assurer lépp mais am na loo xam ni état moom moo ci war a taxaw. c'est très important damay rebondir ci li mu wax rek ci sëñ Modou parce que non c'est important mooy li mu wax léegi rek nee na ñetti façon yar yi il faut que parents yi bàyyi ci xel éducation de base bi éducation bi nga am à l'école maanaam boo génnee jàngi alxuraan wala nga jàngi français ak boo génnee ci mbedd noonu li ngay am ci yar parce que nee naa mbedd mi chaque fois nit ki moo ci yar boppam non parce que boo jëlee tey ñaari yar bi nga am sa biir kër am ko ci école ba soo génnee ci biti moom ngay génne quelle que soit circonstance nit koo mën a jàkkaarlool dem na ba ci sax tey jii da ngay gis ñaar ñu génn dem bitim réew xam nga am na ñoo xamante ne tey yar nañ leen yar boo xamante ne ñemewu ñoo def yenn yi mais da ngay dëkk ci koñ nekk ak nit ngeen génnandoo dem bitim réew mu nekk ci li ko neex wala mu nekk ci li neexul yàlla ndax dëgg rek la yàlla bëgg yow ngay liggéey di wàcc di def sa poos di dimbali say waajur tey jii boo ñëwee am na lu la fa war moom am na lu ko war mais tey jii am na nu muy demee boo leen yegsee Sénégal nga commencé def ay activités def ay action moom defu ko mënta may junne wala ñaari junne dañ naan
ki mayewul ñaari junne moo ñàkk jom liggéeyul mais ki am jom mooy ki nga xamante moom mooy baatare. est-ce que kon jotul ci Sénégal ñu xool te loolu yëpp ndax am jom mooy am xaalis. waaw mooy li ma la wax nee naa li yàqu ci mbedd mi. buñ ko seetee ba seet ci kër yi la génnee dem na ba ci sax ci école yi léegi. da ngay man moo tax benn jour maa ngi ciy waxtaan ak sama benn copain professeur. ma ne ko ñun bi ñuy jàng muy primaire ba secondaire ñemoo ñu woon sax gis jigéen bu émaillé mais de nos jours aujourd'hui da ngay gis tey jii jigéen bu dem jàngi école. mel ni kuy dem bal. waaw maanaam teg greffage am parce que tey jii am na tenue boo xamante ne moom nga war a génne sa véranda du waru fa génn. am na tenue boo xamante ne tey jii warul génn sa néeg. am na tenue boo xamante ne warul génn si biti. mais léegi xale yi xamatuñu lan moo war a génn ci biti. lan moo war a nekk ci véranda bi. te léegi dem na ba impacté suñu professeurs yi. ñu baal ma. parce que tey élève bi mënul ñëw dugg classe tardé. teg cheveux am def pose ongle am ñëw heure bu ko neex. nga bàyyi ko te yow nee nga noo da ngay jàngale. éducateur nga est-ce que léegi jotul tamit professeurs yi tamit ñu bàyyiloo na xel ne leen élève bi bu amee benn comportement sol jean désir wala quoi que ce soit ñu renvoyé ko woo ay parents wax ne kii kat lii moo tax ma renvoyé ko. ndax déjà loolu sax thème la dinañ ko mës a jël waxtaanee ko mooy lu jëm ci wàllu éducation te am naa njort ndax vraiment j'adore discuter avec sama chroniqueurs yi ndax inspiration dafay ñëw jusque là on n'avait pas encore décidé ban thème la ñu war a jël mais loolu daf ñuy dugal incha allah thème mu mardi bi. dafay doon éducation crise scolaire bi loolu yëpp tam xam naa dina ci mën a parce que impacté na ci boo xoolee ba ci biir impacté na ci bu baax a baax parce que léegi professeurs yi da ngay wax ñu bëri naan la mënuma si ñoom dara parents yi ñoo ko bàyyi noonu même bu ko parents bàyyee noonu élève bi bu ñëwee te nga xam ne yow yaa koy jàngal am na benn comportement am na benn éducation boo war a def ci moom mu retourné ko mu xam ne kat man sa ñun bu ñu à l'époque suñu gisaan suñu maître noo samedi wala vendredi dañuy daw làqatu mais léegi kersa. mooy thème bi incha allah mardi yi foog ñu waxtaan ci crise scolaire bi. te loolu aussi daf ci xaw a dugalaale ndax thème yi ñuy jël dafay xaw a dugalante te lépp wàllu société la te loolu moo ñu fi tax a jóg waaye tam ci Sénégal la am mais ci Mbour bi ñu nekk nii comme émission bi bu fekkee yéen a ñu doog a dab des mots et des mots avec Didier Mo. Des mots c'est le pluriel de mal moom la ñuy jéem a fexe waxtaane ak ay kaddu mu doon ay mots Didier Mo ànd ci ak ay xaritam pour ñu mën cee waxtaan et ki noonu rek la ñuy joxe kaddu gi notre frère Peul Wade mi nga xamante ni aussi teeloon na ñëw mais dafa amoon benn yitte rek bu mu amoon boo xamante ni xew yi jamono yi la et donc ñu bàyyi ko mu daal di nuyoo ñëw ci waxtaan bi. bon Didier maa ngi nuyu sama gars yëpp. sans plus tarder maa ngi lay nuyu di nuyu Moses di nuyu sama waa ji ak sama. journaliste Abdou Aziz ak sëñ Abdou maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. di leen ziar thème bi nag tey jii defe naa ci agression bi. dafay jaadu ñu wax ci. parce que réew mi mépp bëgg koy jooy. dem ba dañuy amatuñu fit sax nelawatuñu yandoor mais jikko yi la. jikko doomu aadama yi ñoo soppeeku ci Sénégal mu am lu ñu gane si loo xam ni dafa bees ci ñun rey xale rey mag rey jigéen amatul koo xamante ni mën ngaa mucc suba bu ngoon jot léegi bu ñu demee Sénégal suba bu ngoon jot boo xëyee ba tëddaat ci lal ba yeewu dañ naan alhamdulilah rabbi alamin ça devient grave su ma nee jikko yi moo yàqu day delluwaat ci plan yëpp parce que ni jikko yi yàqoo tey jii mooy sénégalais yi léegi dañoo bëgg a am ci amin mu yomb. la facilité boobu moo waral tey ji agression bi am fi sénégalais yi bëggatuñoo liggéey lu metti nangootuñu coono. tànk sénégalais yi agression bi ci kër yi lay commencé xeex beeg rayante bi ci kër yi lay commencé génn ci penc bi génn ci mbedd mi tasaaroo ci réew mi moo tax léegi koo ci gis rek violence boo xam ne dafa cultivé ci moom te doo xam fu mu ko jëlee. ak koo mën a doon nag da ngay jékki-jékki mu am benn violence boo xam ne dafa dugg ci biir nit ñi léegi ba da nga naan kenn mënatul muñal moroomam dara boo duggee ci transport bi mu ngi ci nga dugg ci marché yi ñu ngi ci nga dugg ci école yi ñu ngi ci. comme li waykat bi di wax naan tali yi xatuñu mais xol yi ñoo yàqu te jikko mooy yàqu xol parce que bu ñu nee xol mooy feebar. nit mën na feebar xol mooy feebar parce que jikko bi moo feebar. xol bi moo feebar. muñ amatul ñëpp agressif. ñàkk gi da koy waral boole ci. ñàkk gi da koy waral. c'est très important ndax déjà loolu facteur buy créer loolu ndax kii def loolu outil lu mu am la. effectivement te en général am na benn frustration bu nga xamante ni nii. comme li ñuy wax ku ko am. doo ko tal. ku ko talul doo ko def. kon tam baax na pour ñu mën a waxtaan ci situation bi naka la dëkk bi di gën a mën a ñoŋee sur le plan économique. effectivement ba ku nekk di am loo yore ci sa poche. léegi rek maa ngi dégg sama waa ji comment ça s'appelle encore Serigne Modou.
mu développé góoru benn jabar la mu développé maa ngi moom. da koy bañ maa ngi moom ñooy égalité mu développé lu xam solo foofu. mooy que ni Mbour ci fi ñuy nekk nii. il faut ñu wax ko puisque doogu tas feneen. wax na sànq tourisme bi. bokk na ci facteurs yi nga xamante ni doon na développé dëgg parce que aspect économique yi ci biir Mbour tourisme njëkkee wu ci. pêche moo ci njëkk. culture. tegu woon ci après lañ doon wax tourisme mais avant tourisme artisanat la woon. ok parce que boobu Mbour boo ko mënee compter da nga naan Mbour ba Mbour daj benn hôtel la Mbour amoon. te lu wax moo sa si na xam ne ma benn hôtel moo doon Coco Beach bii. personne laa la wax mënuma wax benn hôtel la Mbour amaat. après avant acte de décentralisation bi Saly bokkoon ci communauté rurale Malicounda Nianing bokkoon ci communauté rurale Malicounda léegi nag ñoom ñëpp ay communes lañ léegi nag Saly autonome na. ak ay hôtelam. Nianing fait partie maintenant ba Malicounda ba léegi autonome na. ak ay hôtelam hôtel yu bees yi fu ñu ko ubbi Mbour ci boppam bu doon économiquement tourisme mu ngi ci kon da nga naan dee na. macha allah je crois que ñu ñëwati ci pêche bi. vas-y. yaa ngi dégg mool ba li géej gi doon drainer ci création d'emploi ci jeune ñaata lañ doon su demee ba napp gi doxatul ba mool ba ca boppam bëggatul ci géej gi dara ñu naan la géej gi dafa yàqu mool boobu ak ña nga xam ne ñoo ca nekkoon ak ñeen dañoo exodé jóge feneen ñëw dajalewu Mbuur suñu amatul lu ñu yóbbu foofu lan lay indi ñàkk gi aussi day poussé waat ne nit ñu gën a dem kii wi ji bu doon Mbuur am na culture mbay la waaw léegi Mbuur fooy bayee espace amatul ci démographiquement da nga naan espace amatul fi bu nit mën a bañee léegi baykat ba doon bay dem na échec complètement amatul métier amatul dara mu ñëw Mbuur njaay mi doxatul dara doxatul kooku fan lay mujje ci mbedd mi ndóol gi day yokkaat agression ak agression bi la ca dem mooy artisanat bi artisanat yi yokk li ñuy jooy léegi ubbi nañ frontières yi fu neex waa jële meuble fu neex waa jële porte fu neex waa jële leneen menuisier métallique bi gisatu ci boppam bois bi gisatu ci boppam aluminium bi gisatu ci boppam téer ba gisatu ci boppam leneen boobu artisanat boobu ñi mu doon développé ñi ci doon jàng métier ñi ci yaakaaroon consommer local bi dooleelu ñu ko amul pour mën a permettre suñu ay artisans boo jegee foofu nag nga laaj nag question bi gën a doy waat ci li nga xam ne mooy war na ma ndóol gi léegi da nga may wax Mbuur fan la am zone économique boo xamante ni soit village artisan ou quelque chose comme ça boo xam nit ñi war nañ ci épanouir wu ci pour liggéey ça veut dire que ni secteur bi léegi ku nekk individuellement ngay jéem a xool nooy tojee sa bopp jën pour génn ci su ko ñaar réussir 1000 nekk ci biti mënuñu ko réussir bon da ngay xam ni taux d'agressivité bi day gën a yokku day gën a bëri Abdou Aziz ci côté responsabilité wu état comme ni ko Paul waxee léegi économiquement bu fekkee ni que dëkk bi doxul comme amul xaalis amul lan nga yaakaar ni moo war a mën doon une volonté politique buy war a mën a tax ñu mën a utal liggéey ndaw ñi su boobaa xëy na comme li ma wax ku am dara looy def rek doo ko tal def loolu c'est que gis nga jeunesse bi ñoom ñoo war a bàyyi di xool li nga xamante ni sa morom am na ko rek mais tic tac tac yow da nga war a am loolu noonu loolu ku koy def rek xëy na mën na laa pousser nga def loo xamante ni waroo ko woon a def leneen li aussi mooy gis nga jeunesse bi dañoo war a bàyyi aussi wàllu li amul rek tey jii nii la damay dem fu ma neex fu ma ko amee baax na loolu noonu aussi mën naa pousser nit ñi def loo xamante ni te yooyu conséquences yi mooy tey jii nii mën ngaa def loo xamante ne ni gars yi mën nañ laa jàpp bàyyiwaat la wala gars yi fajal seen bopp yooyu noonu yëpp mën na see am kon nag tey balaa ñoo yegg foofu noonu jeunesse bi war nañoo jéem a dem xool éducation ñi nga xam ne dañuy jàng ñu dem jàng ñi nga xam ne dañuy liggéey aussi ñu dem jéem a jàppaguñ si loolu en attendant parce que tamit li Paul wax sànq rek gis nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a dem wuti ko liggéey wala ñu war a jàng suñu liggéey bi xëy na loolu mën na leen a pousser ñu dem si li nga xamante ne waruñ koo def mooy luy waral ay meurtre agression bi aussi yooyu noonu yëpp mën na see am kon nag tey jii nii jàpp naa ne état bi am na si responsabilité bu bëree bëri mais tamit jeunesse bi ñoom waruñoo jël lépp rek dégg ko li nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew sa micro tàkk na est-ce que waaw tàkk na ok yow Diallo nga sant Diallo yi ñan ñoo lay summi Bay ñi sant Ba ca base yi waaw xam nga gis nga jeunesse bi dañoo war a bàyyi daal di sukkandiku rek si ñi nga xamante ni moom mooy état bi moo war a def nii ni ñoo war a def nii ndaxte tamit tey jii nii insécurité bi toll na foo xamante ni nit ñi commencé nañoo fajal seen bopp te loolu noonu bu ñu demee rek ba réew mu toll foofu noonu rek mën naa day gën a yokk ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñoo war a sàmm tey jii nii insécurité bi ñooñu xëy na joxatuñu leen gëdd bi ñu leen war a jox
ñoom aussi am nañ. voilà un autre problème. voilà Paul dafa waxoon sànq wàllu maanaam ñàkk gi. ndóol